mbokki Sénégal man Ahmadou Diop seen fidèle chroniqueur hebdomadaire ak seen serviteur moo leen di nuyu ci sunu waxtaan wi ñu tuddee xew-xew réew mi nga xam ne maa ngi leen ko fas yéene defal talaata bu nekk bu ma fi yàlla bàyyee bu leen fi yàlla bàyyee à partir de 17h GMT heure de Dakar soit 19h heure de Paris xam ngeen ko dut leen ko jaawatle ñu leen koy defal à travers les ondes de notre radio Sunu Kër FM la première radio panafricaine nekk ca Californie ci Los Angeles muy sunu radio exceptionnel bu mag bi de renommée internationale kon xam ngeen ne tey talaata 8 octobre 2019 sunu waxtaan wi nu tuddee xew-xew réew mi day gën a am solo ndax sunu réew mi day gën a diig sunu réew mi day seytaane moo fi dugg depuis 2012 te loolu daanaka kenn mënu ko weddi waaw seytaane rajo mi daal moo fi nekk di fengale réew mi di cliver di bajantu di utiliser lâchement la force publique ba ci ëppal dafa tàggoo ak sagoom waaye nag franc-maçon yi day ci loolu la ñu mas a nekk ndax gëmuñu yàlla gëmuñu yonent bi am nañu koy nangu di ko wax ci digg pénc mi waaye am na ñoo xam ne duñ ko ñemee wax waaye li nga xam ne daal moo nekk ci franc-maçonnerie soo ko nekkee bu la neexee doo ko wax ci kaw waaye nag danga koy jëfe waaye nag baadoolo bii fi nekk day mbaxanaam saytaane la yore waaw trompe-l'œil la waaw loolu daal moo fi nekk te loolu dafa bari Afrique surtout francophone li ko waral mooy bu ñu def seeni njombe ñii nga xam ne ñoo nekk ci adduna bi di yore seenum dënd di tëgg naan démocratie ñoom day boo defee li ñu wax dañuy noppi tëj seen gémmiñ waaw loolu moo tax baadoole bii fi nekk ñëw di bajantu muy indi ces justiciers soumis et aux ordres qui s'écarte dangereusement de son chemin te nekkuñu justicier lañu nekkuñu lu dul les jouets yoo xam ne dañoo nekk aux attaches d'une bande de malfaiteurs ki leen seen chef mooy le franc-maçon loolu kat moo fi nekk depuis 2012 moo tax ñu alku sunu dëkk bi kenn dutu fi manifester alors que démb seen wax bari woon na kon mbir mi am na lu ci nekk ndax franc-maçon mooy doxale noonu loolu mooy seen démocratie ndax ci en Afrique des faquins des traîtres les médiocres de référence ñooy def l'histoire à la place des bons waaye nag kii nga xam ne moo fi nekk nga xam ne kleptocrate la waaw moom ci loolu la masa nekk digge na fi digge yu bari waaye nag lépp décret présidentiel la waaw moo dekkal la CREI muy la cour de répression de l'enrichissement illicite Monnaie décret présidentiel une cour martiale unique au monde digne de la Stasi conflit d'intérêts manifeste qui est totalement illégal
juridiquement, moralement, cliniquement et politiquement mu nekk une arme de guerre confiscatoire à la démocratie et aux libertés fondamentales de conscience loolu kat moo fi nekk en lieu et place d'un véritable gouvernement du peuple par le peuple et pour le peuple ku jubadi moo fi nekk di lëmbaaje sunu réew mi kon duma tàyyi di ko répéter ndax la répétition est pédagogique. Il y a lieu de parler d'un Capharnaüm, d'un amas de cafards et de vers de terre, tribaliste jusqu'à l'os. nga xam ne seen chef mooy le caïd putschiste franc-maçon cliniquement clanique né l'homme de la surcharge pondérale, dit l'entonnoir colonial ou le caniche de l'Occident, Nedoko Bandoum, de la démesure, dont l'immoralité n'échappe plus au commun des mortels, par sa lâcheté inégalée, inégalable. nga xam ne bés bu yàlla sàkk sans répit day indi des lois liberticides unique waaye nag moom yoonam nekkul ci démb ndax day buñ ko appliqué woon la même loi te war nañ ko koo def kon tey du fi nekk di bajantu kon buñ ko appliqué woon day éterniser wu en prison yoo xam ne dañ koy defal des circonstances aggravées ndax day bénéficier immanquablement d'une peine incompressible de 30 ans pour le reste de sa vie pour crimes financiers, économiques et perte de ses droits supposés civiques. waaye nag yéen waa Sénégal ak sénégalais ak sénégalaises yi nekk ca biir réew ma ak sénégalais ak sénégalaises yi nekk ci bitim réew ñu leen di tuddee les sénégalais de l'extérieur maanaam suñ jàmbaar yu mag yi maa ngi leen di nuyooti di leen sant ak di leen gërëm ci déglu bi ngeen ñuy déglu bàyyi seen yitte yépp kon gàcce ngalama yéen waa Sénégal amu leen moroom ñoo ngi jox njukkal aussi tous nos auditeurs nga xam ne góor ak jigéen mag ak ndaw fàttewuñu kenn ak ci seeni commentaire ñoo ngi gën a remercier aussi les meilleurs sentinelles ci Sénégal nga xam ne góor yi buy def seen waxtaan te nu bokk ci ñu tuddee ko l'info autrement ñu koy def altine ak alxames à partir de 16h GMT heure du Sénégal nga xam ne su amee lu am exceptionnel dañ koy def ci diggante bi duñu tàyyi toute la semaine tous les jours sans répit dañuy def bés bu yàlla sàkk des rediffusions par des audios très audibles ndax mbir mi góor yi dañoo gis ne mbir mi dafa nekk lu dul une question de fibre patriotique et de pédagogie ndax dañuy bëgg a mettre en lumière les mystifications du label menteur professionnel profanateur mécréant dans l'âme moom ci boppam fàtte na li taxoon ñu fal ko ci 2012 ba tey jii waaye fàtte na lépp ndax doon wax ne buñ ko élire président de la République li muy jëkk a def en action dans les 3 premiers mois de soumettre sa casquette en tant que secrétaire général de son propre parti aujourd'hui cliniquement clanique weddi na lépp léegi sax day àddu kalpe kooku mooy un changeant franc-maçon noonu ngay defe ndax franc-maçon loolu la dittal seeni adepte kooku mooy le minable kleptocrate des horloges agitateur
traître teigneux en place amul benn mérite peu ou prou te amul benn scrupule amul benn lueur d'humilité peu ou prou te amul ay teggin xam na ko sax waaye yoonam nekku ci c'est un accident de l'histoire il est plus dangereuse c'est une enzyme plus que dangereuse waaye nag sunu réew mi dafa mel ni que duñu tirer toutes les conséquences de l'histoire surtout en Afrique francophone pays ci des yépp suñu amee ay bourreau dañ leen fiy jële ci nii mbàcci naa waaye suñu réew mi ay masla moo fi nekk ndax mbir mi dafa mel ni que leneen la ndax dafa mel ni que couardise la ndax koo xam ne lu mu wax du ci def dara toute sa politique mi ngi ko teg ci ay tappale muy indi ces justiciers de courbette yoo xam ne ñoo nekk son arme de guerre confiscatoire à la démocratie loolu kat moo fi nekk waaye gor yi loolu doyut samedi bu nekk dañuy tollanti indi beneen waxtaan ñu tuddee ko en toute objectivité loolu doyut dimanche bu nekk ci loolu lañu nekk ndax jàmbaar yu mag lañu ndax dañuy indi beneen waxtaan ñu tuddee ko la voix des jeunes maanaam baatu ndaw ñi ak yoonu ndaw ñi ñu koy def ci seeni réflexion remarquable prodigieuse ñu koy tàbbal à travers ci boppu sénégalais yi ak sénégalaises yi à travers les ondes de notre radio Sunu Kër FM la première radio panafricaine nekk ca Californie ca Los Angeles muy sunu rajo exceptionnel bu mag bi de renommée internationale waaye de baadoole yii nga xam ne dañoo bew te dañoo fuul lu ñu gën a dëng ñu gën leen a jubbanti ndax nag kenn moo mënu ndax yàlla dëgg la bëgg ku koy wax yàlla bëggut kuy fen dëgg lu mën a metti danga ko war a wax loolu la ñuy def ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci CPC maanaam nekk ci conscience patriotique pour le changement xam sa réew bëgg sa réew jariñ sa réew li nu bëgg mooy képp ku ñu fal ci Afrique ci Sénégal nga fexe ba nga respecter sa kàddu nga fexe ba nga xam ne loo dige danga koy def doo wedd sa bopp nga xam ne li nga xam ne moom la panafricain yi bëgg ñu tabaxaat Afrique ak Sénégal un état régalien ou des états régaliens loolu la ñu bëgg véritable contre-pouvoir la ñu bëgg ci suñu réew mi ak ci Afrique il faut que ñu restaurer fi un état de droit boo xam ne wax dëgg yàlla jeex na ci sunu Sénégal gii ndax du ma tàyyi di ko répéter sans la liberté kenn mënta tabax dara lu jag waaye kii nga xam ne dafa mas a nekk l'envoyé spécial colonial attitré en Afrique et accrédité à Dakar amul kaddu lu mu wax dellu ca ginnaaw mel ni du moom waaw franc-maçon mooy def loolu kon dañoo nekk ci la république bananière des scandales à l'infini loolu mooy seen taux de croissance une dictature qui tourne à plein régime boo xam ne intégralement négationniste d'apartheid s'accommode en permanence en allumant bés bu yàlla sàkk des contre-feux pour yaakaar ne baadolo bi ak ñi koy ak ses turiféraires mën a làq seeni parjure cataclysmique waaye ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci CPC loolu bokkut ak suñu gis-gis de la démocratie waaye la survie bii nga xam ne moo fi nekk day occulter la dépendance dynamique ndax Macky Sall dafa mas a nekk le champion de la rupture aléatoire ci corruption ci la nekk moo nekk le chantre du népotisme et de la pagaille né de ko Bandoum waaye une certaine presse qui s'est déchaînée hier
ci place de l'Obélisque pour un oui pour un non anañu noppi nañu ndax fii mu nekk dañu suur këll funki comme kii fi nekk muy l'homme de la surcharge pondérale nga xam ne cette presse là une certaine presse nga xam ne très péremptoire da daan abuser sur l'ancien régime qui en avait pour son grade nga xam ne dañ ko doon traiter de tous les noms d'oiseaux des anathèmes yoo xam ne du monde waaye curieusement la même affluence répugnante dafa changer curieusement sa peau waaye nag day garder sa véritable nature ndax day crypter les discours du changeant ndax Macky bu dee ger baadool ay baadoolaam nga xam ne da leen di dimbali di sàcc di leen jox te kooku c'est un crime maanaam ger la même servilité day changer sa tonalité et sa sémantique waaye préfère parler de gros morceaux péchés kon presse boobu finalement elle est impliquée directement ndax de def cause et les faits de la corruption te corruption crime bu mag la amul lenn loo xam ne mën na koo justifier waaye nag loolu jaaxalun ci kii nga xam ne moo fi nekk ndax dafa mas a nekk di tagg le nazisme monétaire maanaam l'ingérence monétaire coloniale ndax amul patriotisme amul panafricanisme te amul fiscalisme évidemment moom mooy déclarer que ne la monnaie coloniale est bonne à garder muy le franc CFA nga xam ne ci loolu la nekk kon kooku amul kaddu waaye ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci conscience patriotique pour le changement xam sa réew bëgg sa réew jariñ sa réew ñu gën ñoo xam ci sous l'acronyme CPC noo ngi diingat bu baax ci sunu digg penc mi sunu digg dëkk bi la gestion népotique et gabégique du Sénégal par un parti politique une coalition de partis et une famille te noo ngi diingat bu baax di lank kandaare di diingat ci sunu digg dëkk bi sunu digg penc mi l'accaparement des ressources du Sénégal par une seule famille paresseuse piccatique ak son clan boo xam ne da leen di jox des postes de haute stratégie xam ngeen ne kooku mbirum corporatisme la ethnique sans éthique ni équité xam ne kooku c'est du négationnisme ndax da leen a jox des postes de haute structure de haut niveau ci état bu Sénégal comme si les compétences et les expériences bidons des CV de Ramassi se mesurent scandaleusement et exclusivement à l'aune des mêmes patronymes particuliers bien sonnants kooku mooy la conviction surréaliste surannée du négationniste Macky Sall en place le kleptocrate qui foule du pied les affaires de la cité mu le traître en chair et en os qui le prouve une fois de plus et matériellement sur le terrain du crime bu koy def par sa petitesse d'esprit qui veut que la médiocratie et les postes octroyés se conçoivent exclusivement à l'aune du bazar et au nom de la consanguinité ethnique et à la proximité de l'idolâtrie représentée par le binôme des mystifications ethniques idiocratiques kon yéen gor yi ñoo ngi leen di ñaan ngeen di ñëw di fraterniser ci conscience patriotique pour le changement xam sa réew bëgg sa réew jariñ sa réew sunu Sénégal gii de wax dëgg yàlla buñ ko bëggee changer man nañ ko ndax sunu Sénégal gii moo ci gagné ak sénégalais yi ak sénégalaises yi ndax quand nous voulons nous pouvons changer radicalement sunu Sénégal gii dans le sens des progrès exponentiels ndax ensemble tout est possible toutes les ressources humaines mi ngi fi
jàngkat yi ñi ngi fi experts yi ñi ngi fi bu ñu fexee ba nga xam ne booloo am mbooloo fexe ba nga xam ne patriotes yi ñoo ëpp fuuf les traîtres yaakaar nañ ne suñu réew mi dana jëm ci kanam waaye dafa mel ni que les traîtres ñoo gën a structuré que l'ensemble d'un peuple debout nga xam ne finalement ñoom dañoo nekk ci seeni léthargie loolu moo tax li fi nekk rek di fi nekk te loolu ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci conscience patriotique pour le changement xam sa réew bëgg sa réew jëriñ sa réew loolu ànduñu ci ndax bokk nañ ci porte drapeau étendard yi nga xam ne li nu bëgg mooy danoo bëgg a fexe ba nga xam ne suñu réew mii nga xam ne moo tudd le Sénégal topp ci dans la trajectoire des pays émergents nga xam ne ñoom ñi ngi liggéey bu wér loo xam ne kenn mënu koo weddi waaye nag notre radio sunu kër FM la première radio panafricaine nekk ca Californie muy sunu radio exceptionnelle bu mag bi de renommée internationale su fi amutoon àdduna tukki ndax toute critique lu néew ka bari son auteur mu wax dëgg rek te yàlla tax kooku dañ koy defal ipso facto un mandat de dépôt presto illico nga xam ne Macky moo koy digle di ko labelliser waaye les fonctionnaires politicards paresseux mercenaires alimentaires tous ay dunguru lañu yoo xam ne dañuy yalwaat ndax dañoo tàyyel ñoom dañuy transformé wu ci loolu lañu dëkk nekk en sarabande des vers de terre baveux li ñu doon ndax dañoo mas a nekk le symbole maléfique des traîtres baveux unifiés dans l'âme nga xam ne dañuy naan le calice jusqu'à la lie du haut de leur rang te dañuy naan aussi kati jantabe te leneen lañuy naan nga xam ne dañ koy def en toute impunité ndax dañuy dund ci mbagum sunu réew mi di ko ŋàcc waaye nag dañuy jay kii nga xam ne traître bu mag la nga xam ne dañuy wane ne traître bi amul benn défaut alors que loolu ay wax la il n'a que des qualités présumées te loolu kàcc yu mag la ndax ku jëf feeñ ku wax feeñ loolu moo fi nekk leneen nekku fi ndax wane na ko ci suñu dëkk bi waaye nag moom yoonam nekku ci ndax les traîtres africains présumés des élites de pacotille ñoom dañuy caler seeni intérêt mal placé à ceux de leur maître l'écoderme ci loolu la ñu nekk ndax loolu mooy seen gàllaaj ndax ay workat yu mag lañu loolu moo tax ñuy signer des accords de défense bidon yoo xam ne réew Afrique taxut ñu koy def surtout francophone dañoo bëgg a làq seeni dunguru ak seeni valet ak seeni famille ndax ñoom it dañ cee am seeni propre intérêt loolu moo tax ñu indi fi le régime présidentiel totalitaire boo xam ne qui est totalement illégal juridiquement et politiquement amut benn sénégalais ak sénégalaise boo xam ne wote nga ko ndax un fonctionnaire si riche n'est jamais synonyme de patriotisme te kii fi nekk muy le kleptocrate nga xam ne day addu kalpe di foqar ci nekkut kilifa waaye moom ci boppam xam na ko ndax dafa mas a nekk un indigne chef de bande d'un parti politique cliniquement clanique te wane ne ko ci suñu digg penc mi suñu digg dëkk bi ndax moom ci boppam xam na ne ci loolu la mas a nekk ndax dafa mas a nekk le pion mu kii nga xam ne moo nekk le label du foutoir en chair et en os nga xam ne dañ ko doon peindre ci 2012 ba tey jii sous les défroques victimaires des leurs nga xam ne la référence propagandiste mondialiste de l'arbitraire dafa jokkoo maanaam dañoo nekk ba tey jii en jointure avec le vacarme hystérique de la servilité en place
aujourd'hui bi plus que jamais le larbin en chair et en os continue de jouer sans trêve sur le piano américano-français nos attentes sociales pressantes. Il passe tout son temps à restreindre drastiquement davantage la liberté d'expression. Ndax ci guerre la masa nekk nga acheter les consciences abîmées présumées notables de l'heure. waaye nag yemul ci loolu ndax day commander du matériel de répression. Les populations siphonnées, astiquées, dañ leen di considérer comme un matelas financier ñu leen di cribler d'impôts et de taxes de toutes sortes ñoom ñooy fay bor buy te bor bi diis na ganna waaye nag alxuraan day dafa wax ne amut lenn loo xam ne mooy changé ci ab dëkk su fekkente ni bii ne lu ñaaw li nga xam ne moo fi nekk changé wuñ ko waaye Sénégal day nee nañu 95% de musulmans ñoo fi nekk kon il faut que ñu def li nga xam ne moom la yàlla bëgg yonent bi bëgg ko te moom lañ doon te loolu dafa dagan ndax mënuñu fee nekk benn baadoola nekk fi di sàcc képp koo xam ne yaa ngi wax dëgg mu tëj leen ci kaso bi ñooñu buñ ko nangoo ñu leen di jàttal kooku wax dëgg yàlla dëkk boobu ndaara rek lay mën a jël ndax nag ndimbal da ciy fekk loxol borom waaye ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci conscience patriotique pour le changement xam sa réew bëgg sa réew jariñ sa réew ñun dañoo considérer ne sunu Sénégal gii il faut que ñu teg ko dans la bonne direction ñu def ko matériellement en action ndax sunu Sénégal gi mën a nekk le maître de son propre destin ndax ci loolu rek la sunu Sénégal gi mën a retrouver sa dignité ak sa plénitude ak son rayonnement boo xam ne moo koy bâtir librement sur des bases voulues à l'instar des nations émergentes te loolu du ma tàyyi di ko wax hier comme aujourd'hui depuis 15 ans notre radio sunuker.com qui est à l'avant-garde et à la pointe du combat juste et pour l'émergence du Sénégal debout et fier de l'être su rajo bi mësta nekk ci les chantiers battus ndax su rajo bi bu su yàlla sàkk day proposer du neuf ndax su rajo bu mag bi day briser les tabous ndax day bousculer les idées reçues te day innover day indi lu bees ndax su rajo bi day populariser la démocratie ndax su rajo bu mag bi mësta nekk ci les conventions ubuesques de l'établissement ndax su rajo bu mag bi dafa mas a nekk ci dans sa trajectoire révolutionnaire qui évolue dans le bon sens des valeurs et des progrès immenses, exponentiels, salutaires et indispensables pour que nous soyons capables d'assurer le destin de notre pays sur des bases voulues, en toute logique et en toute conscience et en toute indépendance. Qu'on le veuille ou non, et n'en déplaise aux turiféraires de la sarabande pestilentielle, notre média est devenu plus que jamais un phénomène de société, reste le seul à aborder librement les sujets les plus variés qui sont considérés comme la loi de l'omerta, en particulier la gouvernance politique, bancale, ethnique, que les médias serviles du service public, nga xam ne médias yooyu finalement dañoo nekk toujours ci 2012 ba tey jii entre les mains des mêmes patronymes particuliers bien sonnants te loolu duma taay di ko wax mu nekk ci la maison de la presse te loolu moo nekk ci RTS ne de ko Bandoum te loolu moo nekk ci Soleil nga xam ne ak privé tous passent au peigne fin tous arriment et deviennent de facto des instruments alimentaires politiques soumis aux ordres monopolisés par le pouvoir calamiteux, tortionnaire, usurier. nga xam ne dañuy xam noppi parce que dañuy xaar matt parce que
nekkuñu ay panafricain te amuñu patriotisme te amuñu civisme te amuñu ay teggin waaye nag notre rajo sunu kër mooy mottali seeni dëngte ndax sunu rajo bu mag bi bés bu yàlla sakk day def des innovations multiples tant par la qualité des informations qui sont publiées à travers notre site sunuker.com que par les analyses pertinentes des sentinelles sénégalaises nga xam ne ñooy wax ci kaw ci sunu digg penc mi ndax sunu rajo bu mag bi dafa mas a nekk l'avant-garde du civisme et du patriotisme te loolu noo ngi koy wax en toute humilité te loolu dafa nekk une exclusivité de notre site sunuker.com bi nga xam ne moo nekk la première radio panafricaine de renommée internationale nekk ca Los Angeles ca Californie ndax vous ne trouvez nulle part ailleurs de telles informations capitales utiles nga xam ne les plus importantes si diverses et par leur qualité éminemment prouvée surtout nag celles qui relèvent incontestablement de la géopolitique qui contraste parfaitement avec la platitude manifeste de la servilité en place nga xam ne ñoom dañ fee nekk di fen di embellir le bilan chaotique du négationniste ethnique, révisionniste et dont l'immoralité malodorante sans égale, exceptionnelle et substantielle à son taux d'ADN. Évidemment, il n'y a rien d'étonnant de la part d'un professionnel menteur, profanateur en la matière, qui ment plus qu'il ne respire. Parce que franc-maçon là, voyez, sur le Sénégal, guidé, du génn ci la pénombre et au guêpier infernal auquel Badolo bi moo nu ko teg depuis presque 8 ans nu nu mën a def il faut que nu takku nekk benn ndax nu mën a régler le compte du traître kleptocrate ak ay dagam nga xam ne muy sa bande de fripouilles alignés nga xam ne ñoom tàggaate ci leen ñu fi nekk te loolu bu soobee yàlla dañ ko fi jële ndax suñu rajo bu mag bi un panel d'intellectuels d'hommes et de femmes ñoom ñépp dañoo nekk de gros calibre doués et en matière de s'expriment en toute logique en toute connaissance de cause et en toute conscience ndax bu yàlla sàkk wax dëgg yàlla dañuy démontrer magistralement seeni capacités intellectuelles ndax ñoom ñépp dañoo mas a nekk des têtes bien pleines ndax dañuy décortiquer di décrypter l'actualité politique et internationale te gis nañ ko ci seeni expertise sur les produits toxiques chimiques notamment nag les faits divers scientifiques sanitaires sociaux religieux politiques sans oublier nag les incivilités patentes dont sont coupables les politicards véreux qui ont failli à leur mission régalienne ndax dañoo ubbi di ubbeeti bés bu yàlla sàkk la boîte de Pandore à certains citoyens égarés par leur manque de conscience qui se soulagent publiquement et piteusement aux abords des bâtiments te loolu c'est à l'image des politicards yoo xam ne ci loolu lañ nekk loolu moo tax ñoom mi ñu rey ci ñoom di def seeni anarchie kon suñ réew mi tuq su bënn la sañ ba reer kon soyez plus nombreux ngeen di déglu gor yi wala ngeen di bokk ci waxtaan wi wala ngeen di yore seeni xalima ngeen indi ko ci suñu rajo bu mag bi te dara lu leen ci fekk muy notre rajo sunu kër panafricaine nekk ca Californie muy sunu rajo exceptionnel bu mag bi de renommée internationale la plus populaire qui reste plus que jamais l'éternelle cheville ouvrière des sentinelles sénégalaises aux vérités implacables aux bras d'acier inachetables et qui font constamment preuve d'analyse pertinente sans complaisance ne souffrant d'aucune ambiguïté sur la chose publique au Sénégal muy sunu Sénégal gii nga xam ne wax dëgg yàlla day soo ubbee l'actualité politique day bari te day senn te day siit ndax day gën a marqué wu de plus en plus du ñu xam fan la ñuy tàmbalee ak fan la ñuy teeral dañuy seet li nga xam ne mënuñu koo ñàkk bañ a wax ñu wax ko ndax wax dëgg yàlla day ay nit dong lañu ndax bu ñu bëggee wax lépp nag duñ ci génn waaye nag ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci CPC suñu principe mooy fexe ba unir rassembler autant de patriotes sénégalais ak sénégalaises autour d'un idéal commun
Pour cela nag il faut que ñun ñëpp ñu indi ci suñuy détermination, ñu indi ci patriotisme, ñu indi ci civisme, indi ci intelligence bu mat sëkk nga xam ne ñu boole ci la démocratie participative li nga xam ne mooy jëne mu mag yi muy la clé de voûte maanaam la volonté politique de chaque sénégalais ak sénégalaise pour que sunu Sénégal gii wax dëgg yàlla kenn du ko raw ci dara ndax mu mën a nekk le phare de la démocratie plein développement économique politique militaire financier am fi sunu Sénégal gi sunu soldats si mën a assurer la sécurité de nos frontières aériennes et terrestres ndax ku lay dimbali day ëmb sa sangal te loolu du ma tay di ko wax ndax tiis wii nga xam ne moo nekk ci Afrique Cheikh Anta Diop góor gu tedd gi yàgg na ko martelé waaye saay si dañuy gis noppi parce que dañuy yagari ndax ñoom seen yoon nekku ci ndax dañoo égoïste waaye nag Cheikh Anta Diop le visionnaire hors pair l'éternelle figure de proue charismatique le gros calibre homme d'honneur le kamit panafricain daan masa wax di ko martelé bés bu yàlla sàkk te bind na ko ci téeréem yu bari kaar ndax daan masa wax ne l'Afrique doit opter pour une politique de développement scientifique et intellectuel et y mettre le prix. Sa vulnérabilité excessive des 5 derniers siècles est la conséquence d'une déficience technique. Le développement intellectuel est le moyen le plus sûr de faire cesser le chantage, les brimades, les humiliations. L'Afrique peut redevenir un centre d'initiative et de décision scientifique au lieu de croire qu'elle est condamnée à rester l'appendice, le champ d'expansion économique des pays développés. waaye baadoolo yii de seen yoon nekku ci ndax dañoo fuuy te dañoo goree di ndax ay saay-saay yu mag lañu waaye kii fi nekk moo jël coupe bi ndax moom amul kaddu te amul worma bés bu yàlla sàkk day tëkku sunu réew mi ñépp lay tëkku te moom ci boppam buñ ko defoon noonu du fi nekk kon wax dëgg yàlla li may wax moo ci nekk ndax dafa neexut wax waaye loolu gis nañ ko il faut que ñu réformer impérativement le régime présidentiel totalitaire ndax kenn nit na cundum taxaw di addu kalpe di foqar ci il faut que ñu indiwaat fi un régime parlementaire ndax bu loonu mën a def bu ñu ko defut day nekk lu dul un coup d'épée dans l'eau il faut que ñu tabaxaat sunu Sénégal gi de façon qu'il devienne dynamique ñu indi fi des principes démocratiques et des institutions fortes inviolable, respecté par l'ensemble des patriotes sénégalais et sénégalaises imbus de la fibre d'honneur ndax gouvernance irréprochable ak un état de droit am fi boo xam ne buñ fi jëlee le président de la république nga xam ne day nekk lu dul un symbole contre suñu réew mi dina jëm ci kanam te loolu dafa nekk liggéey bu rëy c'est un combat primordial urgent plus que urgent même kon il faut que ñu créer les conditions obligatoires boo xam ne ñu indi fi une véritable gouvernance politique économique saine transparente financière attentive loo xam ne dañuy seet lu dul les seuls intérêts nationaux légitimes incessibles de la nation sénégalaise pour toutes ces raisons nag il faut que ñu teg ci suñu bopp réew mi de véritables sentinelles sénégalaises impartiales charismatiques de manière qu'elle soit en mesure de créer une impulsion dynamique, pérenne. Cela étant, il faut que nous cultivions le patriotisme, la démocratie, la justice, l'éthique, l'équité, l'unité nationale, la sécurité, sans lesquelles dara du mën a xew. waaye nag ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci conscience patriotique pour le changement xam sa réew bëgg sa réew jëriñ sa réew ñu gën ñoo xam ci sous l'acronyme CPC li nga xam ne daal moo ñu yitteel te moo ñu war a yitteel il faut que nous rehausser l'étendard de nos valeurs pour cela nag nous devons nous inspirer et puiser dans le trésor inestimable de nos valeurs hommes d'honneur yoo xam ne jàngkat yu mag lañu dañoo maandu nga xam ne ñoo tëdd ci suñu digg dëkk bi nga xam ne ay jàmbar yu mag lañu te yoruñu paaka yoruñu gobar ñu jàngale seen xam-xam dans nos universités ci sunu collège yi ci sunu daara yi ak ci sunu école primaire yi
bu ñu fàtte aussi ndax moom it kenn demul mu des muy Lat Dior Ngoné Latyr Diop l'homme de la résistance armée notre héros national boo xam ne dafa combattre farouchement l'armada coloniale pendant 24 ans malgré nag la supériorité numérique des envahisseurs ndax Lat Dior Ngoné Latyr Diop dafa mas a verser son sang est marqué d'une empreinte digitale sa vie ndax dafa livrer des combats acharnés sans merci combats yu metti face à l'armada du colonialisme repoussant ndax Lat Dior Ngoné Latyr Diop notre héros national dafa tombé sur le champ de l'honneur les armes à la main ci bataille Derklé le jeudi 27 octobre 1886 avec 2 de ses enfants majeurs muy Thiendella Niabass ak Sakhewar Niabass ci loolu beaucoup de ces guerriers redoutables ils laissèrent leur vie nga xam ne dans le champ de bataille historique muy Derklé waaye lii nga xam ne moo nekk sunu Sénégal gii day dans l'histoire du Sénégal démb n'importe qui ne pouvait pas prétendre le titre de Damel ndax pour être Damel il fallait avoir l'esprit du sacrifice et la capacité de résistance ndax da nga war a subir des épreuves d'endurance et combattre en même temps nga xam ne sur le champ des hostilités te Lat Dior Ngoné Latyr Diop loolu la def amul kenn koo xam ne yoroon nga arme ci Sénégal def ko moom rek moo ko fi def te bu ñu fàttee aussi kilifa yi nga xam ne ñoo fi nekk muy Cheikh Anta Diop ak Mamadou Dia Sèye encore waaye tey jii ci Sénégal suñu réew mi kenn xàmmeetu ko ndax non soi-disant prétendant nga xam ne dañoo bëgg a nekk président de la République ñoom ñëpp ay poste de nomination tànn sa bu la neex surtout kii nga xam ne waxa bari na muy Macky Sall foofu la jaar ba sàcc xaalisam waaye nag tey muy tëj muy tijji ndax ñoom ñëpp daanaka majoritairement dañoo nekk des multimilliardaires par les raccourcis politiques yoo xam ne se réduisent en rois télé pour n'être que des abrutis poltrons des clowns de pacotille entourés de garde-corps se donnent piteusement la qualité de dirigeants imaginaires loolu moo tax suñu réew mi tardé kon il faut que ñu cultiver fii ci suñu réew mi le civisme chez les populations ndax le civisme dafa mas a nekk le réflexe décent de tout citoyen responsable qui a sa place dans la société ndax le civisme implique le savoir-faire et la civilité lorsqu'il s'agit de la chose publique ndax en tant que citoyen à part entière soo amee ay devoir da nga am ay droit waaye Macky Sall moom nee na ay droit rek la yam ndax ci loolu la nekk ndax dafa beew ndax l'ivresse du pouvoir moo ko jay ndax sa place mësta nekk au palais waaye ay Rebeuss waaye day li wóor day mooy leen man day li ma gëm daal mooy Macky Sall n'est pas éternel te li wóor mooy leen ëllëg dana rendre ay compte que cela lui plaise ou non nga xam ne ci loolu la Sénégal nekk ndax dund bi seer na tumuranke bi bari na waaye ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci conscience patriotique pour le changement xam sa réew bëgg sa réew jariñ sa réew bokk nañ ci l'avant-garde des consciences yi nga xam ne dañoo bëgg a yéen nit ñi exclusivement sur la chose publique ndax ku yore sa kër kenn da loo wax dara waaye mënoo yore alalu réewum lëm di ko sàcc di ger te nag kenn du moo war a wax dara kooku baadoola moo koy def ndax baadoola day fen te amul kàddu ndax baadoola boo ko falee baadoola ni moom lay fal te Macky indi na ci preuve yu leer nañ yoo xam ne kenn mënu ko weddi ndax ci loolu nag wax dëgg yàlla noo ngi ci def suñu suñu kemtalaay kàttan ndax noo ngi ci def une vaste campagne de sensibilisation massive de manière que chaque citoyen sénégalais ak citoyenne sénégalaise fu mu mën a nekk ci adduna bi dafa war a armé wu de son bulletin de vote seet ki nga xam ne biiram set na ginnaawam set na kenn musu ko taxal ci dara ñu seet li mu am tey nga xam ne est-ce que jaadu na wala jaaduwul ñu def ci ay gëstu des investigations yoo xam ne day leer naññ su fekkente ne bii ne sàccut ñu watel ko librement en toute conscience et en toute logique et en toute indépendance seet ki nga xam ne mooy défendre l'intérêt général ñu watel ko su fekkente ne bii ne scrutin am na fi
waaye day loolu de du ma tàyyi di ko wax ndax la répétition est pédagogique saay-saay bii fi nekk da nga xam ne amul kaddu ay carte de moo tax mu falo waaye gëw ma ne ay carte moo ko fi jële ndax workat bu mag la ndax workat franc-maçon lay nekk lu mu wax dégg te da ci dellu ginnaaw waaye nag moom day utiliser la force publique di ci ëppal kon il faut que ñu génn ci le suffrage universaliste boo xam ne du génne baadoole bii ci pouvoir bi il faut que ñu contraindre ko par la force nga xam ne de manière que mu mën a abdiquer lui-même ndax ci en Afrique des saay-saay l'issue des scrutins de pacotille ñu ngi ko jouer toujours nécessairement dans la cour des voleurs en bande organisée ndax dañuy gis ci seen xam-xam bu gàtt te amuñu xam-xam ne dafay nekk lu dul une simple formalité administrative yoo xam ne ci loolu lañ nekk ndax dañuy indi des observateurs douteux yoo xam ne muy la communauté internationale nga xam ne seen mbir doy na kii maan seen njariñ rek seen njariñu bopp rek ci la ñu nekk ndax le droit international tabaxuñ ko pour Afrique ñi nga xam ne ñoo ko génne ñoo ciy gagné loolu tax na ba nga xam ne sunu Sénégal gi wax dëgg yàlla mënta échapper vraiment aux contingences mondiales obligatoires spécifiques à chaque peuple ndax sunu Sénégal gi mën a assouvir son propre destin ndax mu mën a opérer une véritable rupture totale ndax su rajo bu mag bi wax dëgg yàlla dafa am des qualités exceptionnelles à l'infini ndax su rajo bu mag bi moo nekk la plus crédible par son patriotisme actif ndax su rajo bu mag bi wax dëgg yàlla dafa am des qualités exceptionnelles à l'infini ndax la qualité nag wax dëgg yàlla bu ndey wax dëgg moo nekk un état d'esprit qui vise à l'excellence yokkute am fi ci jëf ci jikko woon ko askan wi bu leer naññe te loolu la su rajo bi am ak góor yi nga xam ne dañoo mas a nekk le véritable sentinelle sénégalais qui s'exprime librement en toute logique en toute indépendance et en toute conscience sur des bases voulues ndax ñooy mottali par leur esprit alerte la bassesse et la médiocrité d'une certaine classe politicane plutocrate multimilliardaire des raccourcis politiques ndax les sentinelles sénégalaises qui s'expriment à travers les ondes de notre radio sunu kër ñoom ñëpp dañoo am une logique crédible patriotique nationaliste bien placée yoo xam ne ñu koy tàbbal ci boppu sénégalais ndax sénégalais yi bëgg a fexe nga xam ne suñu réew mi jëm ci kanam ndax pays yi nga xam ne dañoo am fayda nga xam ne kenn du leen tiim ci suuf tey te kenn du leen tiim ci suuf ëllëg muy les grandes nations émergentes ñun aussi il faut que ñu topp ci seeni tànk ndax nag ndimbal da ciy fekk loxol borom waaye suñu rajo bu mag bi day nga xam ne de renommée internationale quant à elle historiquement et présentement elle est la référence exemplaire et à la différence d'une certaine servilité achetable de référence s'accommode mécaniquement et hystériquement par la désinformation et la manipulation n'agit qu'au doigt et à l'œil du régime capitulaire négationniste fantoche et des son chefs valets menteurs professionnels profanateurs nègres de service en place muy Macky Sall te loolu wax dëgg yàlla kenn dutu ko werante ndax notre radio sunuker.com fidèle à elle-même bu ñu dee wax dëgg rek dans sa ligne éditoriale qu'on lui connaît nécessairement reste plus que jamais le rempart de la démocratie réelle qui porte par excellence la marque du support médiatique sénégalais le plus libre pour son indépendance plausible par rapport à un exécutif corrompu, juge et parti impulsif et qui dicte sa propre loi arbitraire au nom de la tyrannie pour faire taire toute voix discordante des opinions libres ndax sentinelle sénégalais yi ñoo nekk fi ñoo nekk ndax ñoom ñëpp dañoo nekk à l'endroit ndax ñooy wax ci kaw et publiquement ce que les minables politicards pensent tout bas par leur insuffisance criarde ndax yaakaar nañ ne ku ci critiquer Macky Sall duutu la rax te kooku ñuy tàgg sàcckat bu mag la wala ne ko ci suñu digg penc bi ndax dafa bew gëmul yàlla gëmul yonent bi waaye nag di yore mbaxanam saytaane di wane ne gëm na te gëmul dara kooku mbirum franc-maçon la ñoom ñëpp noonu la ñuy doxale seeni gis-gis bu gàtt ndax notre rajo sunu kër exceptionnel góor yi ci wax nekk ñu fi rek di sànni ay xeer ndax bu suñu yàlla sàkk dañuy proposer des solutions concrètes pérennes tangibles ndax ñu mën fee def un véritable Sénégal émergent totalement opposé à celui des menteries inflationnistes fascistes ndax sentinelle sénégalais yi ñoo nekk fi ñu nekk ndax amu ci kenn ci ñoom boo xam ne am nga complexe lu néew ko bari ndax ñoom ñëpp
wax dëgg yàlla bu mu dee wax dëgg rek te yàlla tax ñoom ñëpp dañoo am un savoir-faire un savoir-être un savoir productif actif yoo xam ne kenn mënu ko weddi kon nag tey nan wax ci suñu temu tay bi daanaka sax mas nañ koo cof dañ koy gën a yokk ndax la répétition est pédagogique di fàttali gor yi ku ne am ci sa xalaat nga xam ne ku ne am ci ta grille de lecture ndax loolu aussi bokk na ci démocratie kon nanu wax ci suñu sujet bii nga xam ne moo suñu waxtaan xew-xew réew mi du 8 octobre 2019 maanaam l'axe Dakar Libreville ou l'hydre mafieuse des liaisons dangereuses, ce mal absolu et ses ramifications tentaculaires sont à démanteler. Il faut que nous démantelions. Sinon, sur le Sénégal et sur l'Afrique, sommes-nous des incapables pour venir à bout celui qui nous empoisonne notre existence et nous pourrit quotidiennement la vie. Muy le kleptocrate boo xam ne day addu kalpe di fokkar ci di tukki di wisaare di beral loxo di seet ñi muy tëj ak ñi du tëj kon xam ngeen ne kooku du kilifa kooku manduwut c'est un chef de clan indigeste indigne ci loolu la masa nekk ndax loolu la xam ndax baadoo la boo ko falee baadoo la ni moom ndax day bew te day fuuy nga xam ne yaakaar na ne bu yàlla wàccoon sax mu teeru ko ak yonent bi te gëmu ci dara waaye nag da yore mbaxanaam saytaane di wone ne gëm na waaye li nga xam ne daal par les actes qu'il pose nous avons affaire à un mécréant ndax mécréant boo xam ne da nga jub loo wax doo ci dellu ginnaaw waaye kii bés bu yàlla sàkk day gën a yokk jusqu'à mettre des couches épaisses nga xam ne suffocantes ndax li nga xam ne moo ne ci Afrique maanaam si l'Afrique n'avance pas occupe le bonnet d'âne en matière de malgouvernance n'émerge jamais dans le sens des progrès exponentiels à l'instar des autres nations libres, c'est que d'une part, l'Afrique doit porter dans son ventre des traîtres comploteurs. D'autre part, les populations africaines assujetties par des coups de canon, en particulier francophones, c'est incapable d'en finir avec leurs bourreaux respectifs qui leur pourrissent la vie. te loolu bu ñu ko seetloo ba seetlu ko dafa nekk une spécificité à l'échelle continentale africaine surtout francophone boo xam ne qui dit en long sur son exclusion à la mémoire mondiale ndax loolu Afrique ni ñu koy gisee mooy pauvreté corruption nga xam ne lu na lañ leen di yàq ndax dañoo amul ay dirigeants altruistes abnégation ay saay-saay ñoo fi nekk di bajantu te lañ leen di armé nga xam ne ñi nga xam ne ñoo leen di armé dañ ciy am seeni propre intérêt réciproque loolu moo tax suñu réew mi tardé ndax mbir mi li ko indi lenn la maanaam léthargie bii li ko indi léthargie généralisée à l'échelle nationale ci Sénégal ak ci Afrique c'est que bu ñu seetloo mbir mi historiquement les violences coloniales pédagogiques ont-elles donc laissé des traces indélébiles et sur lesquelles surfent nécessairement les élites guignolesques dont la platitude manifeste freine et plombe durablement les mécanismes fonctionnels du développement. La question reste posée. Ndax la régression des pays africains sous tutelle coloniale est-elle donc un hasard? Personnellement, je le crois, à mon intime conviction et en toute conscience. Est-ce donc normal que les médiocres de référence, sacralisés et au nom de quoi, fassent hystériquement l'histoire à la place des bons minoritaires? Évidemment, la réponse c'est non. Je l'ai toujours martelé, et continue dans ce sens. Le monde appartient à ceux qui ont des histoires matériellement prouvées et qui disposent d'un fiscalisme de haute teneur. La culture du patriotisme est donc proportionnelle à la résistance et au degré de conscience de tout peuple déterminé qui se prend en charge lui-même, quoi qu'il advienne, aura nécessairement le dernier mot
triomphera à coup sûr s'il le désire su fekkente ne bi ne peuple boobu nangu na ko waaye ñun fii ci suñu réew mi dafa mel ni que dañuy yàccaaral face à un saay-saay ndax la résignation et la couardise semblent prendre le dessus sur tout et au nom d'un masla qui est synonyme d'abdication n'a plus sa raison d'être face à un félon endurci qui continue d'abuser dangereusement de la force publique tant que ñu ngi koy bàyyi muy def li ko neex te loolu wax dëgg yàlla baaxul ci sunu réew mi te maanaam ça c'est la règle édictée de tout peuple debout souverain indépendant et fier de l'être et à l'endroit day agir ndax day arracher bec et ongle et par devers ndax mu mën a défendre ses propres droits inaliénables lorsqu'ils sont bafoués par une horde de malfrats cartélisés en bande organisée te loolu moo xew ci suñu réew mi te loolu moo xew ci sur toute l'Afrique sous tutelle coloniale ndax li ko waral lenn la le régime présidentiel monarchique par définition dafa dévoyé wu en Afrique francophone et illégal juridiquement politiquement et cliniquement nga xam ne car les concernés ne l'ont jamais entériné par voie référendaire si ce n'est la volonté des relais du colonialisme ndax depuis bi nga xam ne installé nañ fi par la force le régime présidentiel qui en Afrique surtout francophone day produire toujours des prétendues élites corrompues nga xam ne ñoom ay passe-droit la ñu am ndax dañuy gouverner avec leurs valets députés ndax nekkuñu ay députés lesquels n'ont jamais inspiré aucune confiance auprès des populations nga xam ne dañ leen di saaga di leen enterrer maanaam te loolu doy na ki man ndax badolo yooyu nga xam ne dañ leen di tuddee des élites ak seeni députés dañoo nekk toujours sous la remorque de leur maître locaux d'armes loolu moo tax su lu fi nekk rek di fa ndax la répétition est pédagogique du ma tay di ko wax la constitution étrangère liberticide et moribonde n'est qu'un slogan creux enjolivé et verbeux n'est jamais ce qu'elle prétend être car la réalité contraste parfaitement avec les faits têtus accablants car le personnage central bii nga xam ne muy Macky Sall nga xam ne nekk lu dul un putschiste désarticulé qui est au sommet de l'État de dicter ses propres lois cataclysmiques liberticides se prend toutes les libertés et de façon unilatérale s'autorise tout s'octroie des décisions impopulaires absolutistes décriées qui n'engagent nullement le pouvoir du peuple nga xam ne Macky se passe éperdument de l'Assemblée nationale godillot qui se soumet et se confine dans son rôle de supplétif et de farandole muy le nazi le kleptocrate autoproclamé des horloges de l'heure muy Macky Sall le boucanier l'homme à la surcharge pondérale ou le câble de la France-Afrique béni oui qui est encarté à la démocratie des Bongo 1 et 2 se croit immortel, surhumain et invincible, se dresse lâchement debout contre vents et marées du haut de son ignorance sur les affaires de la cité. Muy kii nga xam ne muy l'illuminé de la secte maçonnique revigoré par l'ivresse du pouvoir usurier ne lâchera jamais prise. Qu'un Mordicus a utilisé les mêmes ressorts qu'il avait indignement et bassement appliqué contre Karim Wade et Khalifa Sall, et ce, par sa police politique mécanique digne de la Stasi, où la CREI interposée a été réactivée unilatéralement par décret présidentiel. Comme si cela ne suffisait pas encore, le fasciste déclarait en mai nécessairement une couche épaisse et harnache son armada mécanique de Ramassi, Dunguru, Farandol, fidèle captif, sémillant, tribaliste jusqu'à l'os, n'a d'existence que pour abattre un par un tous ses adversaires politiques et médias. Nga xam ne muy le pédigré et larron timbré le clown nga xam ne mi ngi nuy tàngal waaye alors
nga xam ne bi Pendouré maanaam après avoir zisaillé et élagué tous ses concurrents potentiels au cirque électoral, l'usurpateur et adepte de l'engeance maléfique requinqué nga xam ne dafa nekk sous l'escarcelle de l'hydre mafieuse muy la France-Afrique dafa nekk dans ses gonds et par sa lâcheté congénitale passe maintenant à la vitesse supérieure n'en démord jamais et quoi qu'il arrive day def vent debout ndax moom ci boppam dafa bëgg réduire au silence et par n'importe quel moyen fut-il abject mu bëgg euthanasier politiquement et sans état d'âme promet le feu et la potence au redoutable soldat intrépide Ousmane Sonko, le patriote digne, charismatique, leader Pastef, l'auteur du brûlot pétrole et gaz du Sénégal, chronique d'une spoliation, maanaam confiscation du pétrole et de toutes les ressources du Sénégal. xam ngeen ne kooku mooy Macky Sall mi nga xam ne dafa mas a nekk le réfractaire à la démocratie tient en laisse c'est des armes de guerre lesquelles travaillent en osmose et de façon concomitante la tête baissée. Et nag pour ce faire et à l'instar de ces ramassis de justiciers alignés qui se transforment pitoyablement en vulgaires abrutis dévergondés, taillables et corveillables à merci compte tenu de leur ADN qui leur colle à la peau, telle une peau de chagrin. Boo xam ne pour n'être que des ustensiles de cuisine, s'exécutent bassement et pour faire le sale boulot, en échange des galons et des billets de banque yoo xam ne ay millions lañ leen di fay nga xam ne finalement Macky day def des lois liberticides et demeure plus que jamais nga xam ne moom it mu indi l'autre arme de guerre confiscatoire à la démocratie et aux libertés fondamentales boo xam ne moom it day nekk immanquablement aux attaches au service du potentat en place muy le nègre de service négationniste intégralement intégriste terroriste muy le braqueur électoral permanent en place malgré nag son bonnet satanique trompe l'œil te kooku loolu la fi Macky Sall nekk wu fi leen te li ci gën a jéggi dayoo suñu réew mi dafa gën a dellu ginnaaw en arrière de 100 ans ndax pourquoi démb ci 2011 la manif virale bi ñu defoon le 23 juin 2011 lu taxoon mu possible à la place de l'obélisque laquelle avait obligé Abdoulaye Wade mu mën a revoir sa copie maanaam sur le ticket président et vice-président mel ni na li nga xam ne moo amoon démb n'est plus de mise aujourd'hui après 7 ans de malgouvernance bancale absolue. Est-ce à dire que les organisateurs au premier rang desquels muy Moustapha Niasse nga xam ne moo nekkoon l'ennemi public politique de Macky Sall te weddi na kàddoom léegi mi ngi ànd ak Macky nga xam ne buñ fàtte ne Moustapha Niasse dafa yoroon ak aw xeeram te Macky Sall mii et sa bande de ripoux politicards sont-ils plus forts que l'ensemble des Sénégalais nga xam ne qui apparaissent tous réunis nga xam ne sur leur sort résignés sur leur sort et auquel cas nag nous tous réunis dafa mel ni que nous sommes coupables et faibles d'esprit face à ce cartel mafieux muy Macky Sall ak Moustapha Niasse ak seeni gàngoor mbir mi doy na kii man ndax loo ciy seet mi ngi ci dafa mel ni que saytaane moo dugg ci dëkk bi dafa mel ni que sunu Sénégal gi dañ leen a naanal le calice ba ñu fàtte ñooy kan waaye li nga xam ne moom la ñu mën a wax ci histoire bu Sénégal maanaam des temps modernes dire la vérité devient une mission impossible et périlleuse ndax boo jëlee ce curseur nga teg ko ci dëgg kooku ce sera mal interprété ndax day créer systématiquement la discorde et la division sommes-nous vaincus par le diable encombrant mbir mi doy na ki man et la question se pose nécessairement ndax li ko waral mooy bi Pendouré ñun ñëpp gis nañu l'intrusion du Satan en place chez nos chefs religieux musulmans
ne peut lui servir en aucun cas de tribune politique et de bouée de sauvetage, qui se le tiennent pour dit et se le disent pour dit. Que n'a-t-il pas dit de plus ignoble contre ces derniers? Ndax Macky yak na fi su serigne su bax ci lona leneen yak te lolou duma ci delisu bu ngeen sété internet bi ak sunu audio yi da ngeen ko gis manam l'adepte incorrigible de la secte maçonnique a-t-il donc la mémoire courte pour croire se donner une sainteté imaginaire? Ndax de 2012 à nos jours et sans répit, plus qu'un village entier portant les mêmes patronymes particuliers bien sonnants, ñom ñoy détenir par devers tous les leviers économiques, financiers, juridiques et politiques. Ñu def ko bi nga xamanteni bi un régime autoritaire calamiteux et son système d'apartheid mom lañ fa gis ñu fi leen ndax suñu réew mi dafa gëna dellu ginnaaw li nga xam ne kenn musu ko nangul Abdoulaye Wade kenn musu ko nangul Abdou Diouf moom la ñuy nangul baadolo bi ndax bi pënduwuree ñun ñëpp gis nañu ndax dañuy fàttali benn mbir daanaka sax sénégalais xam nañ ko les nominations hystériques du bateau ivre nga xam ne dafa am un caractère ethnique continue plus belle que jamais malgré les compilations des scandales ubuesques. Le traître en chair et en os remet nécessairement le couvercle ndax Macky dafa def des conseils ministériels mu renommé waat encore Tamsir Faye mu nommé ko directeur général de l'Agence nationale pour la promotion de l'emploi des jeunes te mbir moomu Tamsir Faye dafa défrayoon la chronique kon Macky amul kàddu Macky mësta dàqu kenn kii danoo yàpp te respecté wuñ bu nekkoon ci dëkk bu silvisé du ko ñeme waaye nag comme su réew mi dañ naan bu kenn yëngu moo tax li fi am rek di fi am ndax la résignation est toujours de mise waaye nag wolof Njaay dafa wax ne koono du ma la tom fu ngeen jëm daa soriwul ndax Macky ci ay acronyme nébuleux parmi tant d'autres ci la nekk waaye nag bu ñu fàtte benn biir on s'en souvient. Et pour rafraîchir les mémoires oublieuses, dans la nuit du samedi 24 janvier au dimanche 25 janvier 2009, Abdoulaye Sall, l'argentier spécial de Macky Sall, venant de Libreville, a été interpellé à l'aéroport international Léopold Sédar Senghor pour blanchiment d'argent sale. Depuis lors, beaucoup d'eau a coulé sous les ponts jusqu'à aujourd'hui. L'axe du mal se porte bien et reste plus que jamais au beau fixe, malgré les apparences douteuses et pour cause. Désormais, quoi que l'on puisse dire, tous les coffres forts du Gabon mènent directement au palais des fétichistes et pour le plaisir de la dynastie de la dernière heure des Alpolars. De seconde ronde, nous baptisons Nedoko Bandoum versus France-Afrique. Oblige, et ce, par la solidarité de la secte maçonnique en bande organisée, Madame Macky Sall, Ali Bongo. Voyez l'impunité de l'axe tyrannique franc-maçonnique entre les deux adeptes bénioui de la France-Afrique ne passera pas. Ne peut être légal, ni un prétexte, ni un secret d'État. Nous tenir lieu d'accord bidon, maintenant un tabou, mais demeure plus que jamais une alerte pour nous autres sentinelles panafricaines imbus de la fibre kamit ndax lu jiw jeexu jógu fa ndax kii nga xam ne day def exhibitionnisme cynique par ses folies dépensières tout azimut et son comportement outrageant indécent devient, à n'en pas douter, un casus belli ndax Macky dafa nekk une menace réelle à la démocratie, à la cohésion sociale et à l'unité nationale. te nii muy defee day nekk à l'encontre du bon fonctionnement d'un État régalien civilisé normal. Nous devons donc conjurer le mal du Capharnaüm ambiant et en découdre avec lui et créer nécessairement de facto les conditions sine qua non obligatoires de sa chute brutale et dans un mouvement unitaire consensuel partagé à l'échelle nationale du Sénégal. Nga xam ne le pouvoir d'État maçonnique
monocratique, autoritaire, déclaré et incarné par le kleptocrate Macky Sall himself, dit l'acrobate, l'envoyé spécial colonial attitré en Afrique et accrédité à Dakar. Nga xam ne Macky dicte par devers et unilatéralement son tempo et maintient le cap orbi et urbi. Nga xam ne daf koy def lu dul ci son propre calendrier électoral immoral, illégal, illégitime et sa loi tyrannique, blasphématoire, gouverne contre la volonté du peuple. Nga xam ne Macky nous méprise ndax Macky du ñu jox benn considération ndax Macky dafa reléguer le peuple au second plan ndax yaakaar na ne son pouvoir kleptocrate relève d'un droit divin moo nëy ndax Macky ci xam-xamam bu gàtt dafay baw ndax day abuser dangereusement de la force publique comme si il a droit de vie et de mort sur nous tous. Nga xam ne Macky ay xar la ñu teg ay mouton la ñu teg musuñoo respecté lu mu wax tey boo liggéey mu weddi ko nga xam ne ce qui est encore plus cocasse, surréaliste, surprenant et insoutenable est que la façon calamiteuse dont le pouvoir apocalyptique kleptocrate gère les soi-disant retrouvailles douteuses Wade avec le berger colonial et la libération immédiate de Khalifa Sall laisse apparaître des zones d'ombre. Nga xam ne au lendemain de l'inauguration de la grande mosquée de Massalikul Jinaan nga xam ne Massalikul Jinaan wax dëgg yàlla am na njariñ ndax dañoo am barke waaye ki nga xam ne moo fi nekk muy nga xam ne la république et ses froupouilles muy la république familiale ethnique indigne nga xam ne ñoom ñëpp dañuy convertir en farandole et en bande organisée nga xam ne dañoo nekk des abrutis moutonniers tondus dressés en coupe réglée n'apportent aucun éclairage tangible et preuve à l'appui répètent mécaniquement promptement et machinalement les mêmes éléments de langage et ce sous le dictat du changeant Macky Sall bi nga xam ne quoi qu'on dise moo gën a pire une girouette muy nga xam ne ñooñu di tàgg Macky Sall naan Macky dafa génn Khalifa Sall ak les retrouvailles douteuses ñenn ñi naan ak seeni surga maanaam certains ministres yoo xam ne dañuy jaay Macky ñu ne Macky daf ko def pour apaiser le climat social délétère mu nëy bu pëndiwuree mbetteel dana fi am nga xam ne le moins que l'on puisse dire pour dire la vérité sunu Sénégal gi maanaam dafa mel ni que booy wax dëgg du nekk une science infuse ou de l'argent comptant waaye baadoolo yi ci loolu lañu nekk ndax li nga xam ne moo ci nekk Ali Bongo bii nga xam ne moom la Macky Sall di àndal moom dafa assumer son appartenance à la secte franc-maçonnique sera candidat à l'élection présidentielle en 2023 au Gabon waaye son acolyte muy Macky Sall nga xam ne dafa nekk ci à la démocratie familiale franc-maçonnique n'a jamais eu le courage d'affirmer son appartenance malgré mi ngi ci mu koy def silencieusement dans le secret des dieux waaye comme on dit ñi ànd ñoo bokk jikko autrement dit ceux qui se ressemblent s'assemblent se reconnaissent tous entre eux n'est-ce pas loolu kat moo fi nekk leneen nekku fi kon boo gàññi maa ngi leen di jox rendez-vous talaata bii di ñëw ci sunu waxtaan wii tuddee xew-xew réew mi ñu doon koy defal à travers les ondes de notre radio Sunu Kër FM la première radio panafricaine nekk ca Californie ca Los Angeles muy sunu rajo exceptionnel bu mag bi de renommée internationale merci et jërëjëf